wa minhu bokk na ci loolu ashratu jamihi saahati la bind moo war a firi màndargay mboolem bis penc su defoon nag ashratu maji saahati màndargay dikkug bis penc dindi jamihi def fi maji kon lay gën a neex a jàng ndax bu doon ci sar sax dañu wax ne jamihu ashrati saahati ba tey kon mu gën a neex a jàng waaye bu dee ci woy des ko mën a soppi noonu bokk na ci li ab jullit war a gëm màndarga yi alquran ak hadis wax ne ñoo wane ne bis penc mi ngi jege si waxtu bis penc yàlla da koo jagleel boppam bañ koo xamal kenn waaye nag moom ci boppam joxe na ci ay tegtal yonante bi itam joxe ci ay tegtal manees naa wax ne tegtal bi njëkk ci wane jege bis penc moo yónni gi yàlla yoon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndax dafa wax ne bi ma yàlla yónni di des suñ digganteeg bis penc di ñëw mi ngi toll ne rek ni baaraamu diggutu sute baaraamu sànnikaay te gis nga baaraamu diggutu li mu sute baaraamu sànnikaay bariwut kon yónni yónnante bi ci boppam rek tekkal la ci jege si bis penc bu misaale moom nag kasam si niki jant bi dafa jublu niki fenk jant bi fa mu daan soye jant bi bañ a fenke fa mu daan fenke bokk na ci li wane ne bis penc jege na am na hadis boo xam ne at-Tirmidhi nee na xasanun saxiix la te Ahmad ak ashaabu sunan al arbaa bokk nañu génne ko hadis ba dane la taqumu saatu xatta taraw xashra ayat tuluuhu shamsi min maghribiha والدخان والدابة وخروج يأجوج ومأجوج وخروج عيسى ابن مريم وخروج الدجال وثلاثة خسوف خسف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب ونار تخرج من قعر عدن تسوق أو تحشر الناس تبيت معهم حيث باتوا وتقيل معهم حيث قالوا من بلا bis penc taxaw ngeen gis fukk yi jant bi fenke fam daan soye bañ a fenke fam daan fenke ak saxara soo xam ne dana yàgge ci suuf lu tolloog ñeen fukki fan woyof ci ñi gëm yàlla ba mel ne rek am soj metti lool nag ci ñi weddi yàlla ba mel ne day wësam seeni bopp yi wow koŋ ak daaba joo xam ne dana feeñ ci mujjub jamono di wàqanteeg nit ñi ci kaw ndigalul yàlla أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون amna benen dabba nak bo xamne dañ koy tuddé al jassasa dana ko andi légui ñu wax ni mom al masihu dajjal lay andal moy nek aw rajam li ñu wax espion dana ko andi légui yonent bi tek ci génnuk ya jooj ak ma jooj dañ ko tudd léegi ci kanam tuuti
ak delsik Isa ibn Maryam momit dañu ko tuddu legi ak feñu ku ñu wax dajjal fenkat bobu dañ ko tuddu legi ak yetti luuf yo xamne suuf dana ko luuf manam dana ko xar modd li nekkon ci kawam wan ko ci biiram yonante bi ne faaw dana am yetti ci fess ci xeeti luuf ga suuf di modd li nekkon ci kawam yetti benn ba day amé ci penku benn ba ci soowu benn bi ci jaziratul arab ba ci mujj nak moy sawara wo xamne fofé ci yaman ci adan fu lay génné jiital nit ñi rek taleena bayyi fu ñu fanaan mu fanaan fa ak ñoom fu ñu yendu mu yendu fa ak ñoom fim tollogu nak moy xam rek ne jant bi fenké ci soowu ta baña fenké ci penku bokku na ci mandarga yi bis penc bu tek ci wal mahdi ak mahdi bu dee ci way ngay jàng wal mahdi rek baña sàdd yaay ji waaye nag way rek waral de wal mahdi yaa bi day sàdd al mahdi hadis da ko andi ay yoon wax ne bu ñu demee bu mu jug jamono ba kaw suuf si yàqute gi day waar lool yàlla koy feeñal moom al mahdiyu mu tudd Muhammad ibn Abdillah bokk yonante bi aw tur ak turu waajur ni muy fekkee suuf si mu feese ko ak ndëngate noonu la koy delloowaat mu fees del ak maandu ci ay jamonoom sax la Isa di delu ci wat ba sax hadith ba neena mom mahdi yu dana jité yonante yalla Isa ak julli manam mom mu jitu Isa top ci mom ñu and julli ak mbolo ma ci and delu ci Isa ci aduna dañu ko wax legi delu ci Isa ak feñu mahdi ni ñu tudd legi ak feñu ku ñu wax almasihu dajjal moy ko don ku wote ne moy yalla yett yoyu hadith yu bare bare ñoo ci ñew ba borom xam xam yu jëk yi ak yu mujj yi maase nañ ci ne lu am la kenn mënu ko weddi ku ko weddi ñu jappé ko ab yéefar wakal jassasati ak niki daaba ji tuddu al jassas moy aw rek li wax espion al masihu dajjal mom di wote yalla bu diké day am daaba jo xamne moy nek espion diko gëstul xibaar yi diko ko jotali mom itam lu ñu wara gëm la ne dina ñëw ci mujju jamono ni dajjal momu di ñëwé waxal xi babu tawbi ak tëj buntu tuub xamman waris ka nga xamne asima bakaruna buntu tuub ni ko hadith bi andé yalla da ko ubbi ci sow bi mi buntu bu yaatu bu ñu demee nak bu mu jub jamono ba jant bi tambalé fenké fam daan soyé li yalla tëj buntu tuub bobu nga xamné ku tuubuton ba bobu do tuubaté kenn du ko nangu ba tay sax ku gëmuton ba boba su bëggé sos ak gëm gu yees kenn du ko nangu hadith bobu dané inna allaha fataha baban qibala al maghrib harbuhu 70 aman lit-tawbah la yughlaqu hatta tatluha ash-shamsu minhu yalla ubina buntu ci walu sowu ni buntu tuub yaatu lol yaato doxub juroom ñaar fukki at
boobu nag nee na li fekk jant bi fenkee fa mu daan sooyee kenn du ko tëj waaye nag bu jant bi fenkee foofu rek mu bokk ci màndargay bis penc yàlla day tëj buntu tuub boobu ku tuubati kenn du ko nangu ku bëgg a sos gëm gu yeesit kenn du ko nangu hadis boobu ak Tirmisi nettali na ko An-Nasaa'i ak Ibnu Maaja ku ci nekk wéral na ko war rafi ak yëkkati ga lil qur'aan ñeel al qur'aan wala ilmi ak xam-xam buñ demee ba bis penc jege si hadis ba nee na yàlla day yëkkati al qur'aan ak xam-xam kon loolu lu ñu war a gëm la ni faaw mu am ni ko yonante bi xibaare dañuy wute ci ndax yëkkati alquran ak xam-xam mooy yàlla fàttaloo ko ñëpp du amati benn dënn bu xamati dara ci alquran mbaa ci hadis am ñu ne téere yi ci boppam li yàllay farbul si wecc nga xam ne téere boo demati fekk ko mu weex tàll doon kayitu kese am ñu ne boroom xam-xam yi kay la yàllay jël seen bakkan ñoom ñëpp ñu dem ba jeex te nee nañ loolu lañ gën a jàpp ndax hadis ba dane inna allaha la yarfa'u al-ilma intiza'an walakin yarfa'uhu bi mawti ahlihi حتى يختلف الرجلان في الفريضة فلا يجدان من يفصل بينهما من يالا دوني ويكت خم خم نيكو روسيت روتي مسات واye day jël borom xam xam yi bañu jeex ba mujj am ñaar ñu juyo ci masalam mirage lu ñu seet duñ gis ku leen ci mëna teqale wax leen la ci am dëgg-dëgg kama yansil ni ki wàcce xiisa yaqtulu mbir mu day rey ak dajjaala fenkat ba li ñu waxoon léegi dellu si xiisa lu wër la bu dee ci alquran sax am nañu ne wa in min ahlil kitaabi illa la yu'minanna bihi qabla mawti wa yawmal qiyaamati yakunu alayhim shahida laaya bu am ñu ko delloo ci ak dellu seem fii ci àdduna bu dee ci addis nag moom day am nett lu bare bari yoo xam ne ñoo wane dellu si xiisa bu dellu see du nekk ab yonante na ko addis ba waxee day bokk rek ci xeetu yonante bi mahdi yi ñu weesu woon sax dana ko jiite moom xiisa ñu ànd julli mahdi yi jiite ko su faatoo itam moom xiisa ñu denc ko foofu fa yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al masiixu dajjal moom li ko yonante bi waxtaane bari na lool daanaka itam julli gu masaa julli dana ñaan yàlla musal ko ca mook mbugalum bàmmeel mu ne almasihu dajjal day feeñ ci mujjug jamono di woote ne mooy yàlla amee kiimtaan yu yéemu amee àjjana ak sawara ku ko gëm mu dugal la ca àjjana ja ku ko weddi mu dugal la ca sawara wa dana dem nag fépp mbaa fu bare bari ba mu des Makka ak Madina moom du fa dem te nit ñu bare bari daañu ko gëm topp ko moom nag dañuy wax ne xiisa ci boppam bu dellusee day fekk mahdi yu gaw dajjaal xat lool bu xiisa wàccee nag mooy jël am ngajju daal di rey dajjaal moomu nga xam ne kon xiisa mooy rey dajjaal mahdi yoo koy jiitu moom xiisa mu ñëw fekk si ko nekk ci diine yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rey nag dajjaal moomu ci
ndigalul yàlla wa fatxi Yaajuuja ak ubbi baaraasu Yaajuuj Yaajuuj wa Maajuuj ñoo ni ci alquran ba tàyyi hadis ba nee na ci xeet doomi aadama lañ bokk maanaam ay ñaari giir lañu yu bokk ci doomi aadama yi te bon lool mën a yàq lool yàlla nag ni mu ko nettalee ci suuratul kahfi waa ji baax jooju ñuy wax al iskandar ba mu àggee ci aw nit dañ jàmbat ko mbirum Yaajuuj ak Maajuuj ne ko noonu la neexal nga defal nu baaraas bu dox suñu mu ne déedéet naa ko def ngir yàlla wax nañu def bu liggéey baaraas ba ñu daal def baaraas boobee mu dox diggante nit ñooñu ak Yaajuuj ak Maajuuj baaraas boobu nee nañu yàlla da ko lëm nëbb ko ba kenn xamul fu mu nekk suñu demee nag ba bis penc ci jege si la yàlla ubbi baaraas boobu Yaajuuj ak Maajuuj daal di wal dugg ci biir adduna bi yàqaate ko yàqaate boo xam ne niñ koy waxee lu yéemu la kon gëm ne am na baaraas bu yàlla mayoon iskandar mu defar ko ba nit ñu bari ñoo ñu te bon muy Yaajuuj ak Maajuuj mënuñoo jàll si bëtt baaraas boobu ba nit ne bu leen yàlla jëlloo bañ set nag yàlla taw taw bare bari boo xam ne mooy raxas suuf si ba suuf si set wecc yàlla daal digal suuf si nag mu sax bu rafet meññet mu bari lool wërsëg bari lool nga xam ne booba Isaa moo fi nekk xéewal gi bare noonu barke bi bare noonu bu fi yàlla jëlee Isaa nag demit ba di bëgg a tukkal àdduna day yebal ngelaw lu nooy mu jàppandi mu daal di jël ruu yi ñi gëmoon yàlla ñëpp mu des nag ñu bon ñi nga xamee ne ay lu ñu dara ni bahima yi defante rek lañuy defante ñooñu nag waxtu wa addunay tukki ñooy des ci kaw suuf si ñoom la fi tukkital addunay fekk waxas fin ak lufuk suuf luf lañ waxoon ne mooy suuf si xar di modd lépp lu nekkoon ci kawam di ko wan wala gog toftaloona wala gog sisaloon dina bokk na ci màndarga yi jege si bis penc la addis ba waxoon ne balaa bis penc ñëw dana am ñetti xeeti luf yoo xam ne suuf dana ko luf benn ci penku benn ci soowu benn ci jasiratul arab wees woon nañ ko léegi ca addis ba naarin ak aw sawara tasooku koo dana jiital annaasa nit ña ardal xashri jëm ca suufas pang ba daa mel dafa doonoon ilaa ardal xashri mu dindi ilaa ja xëy na ngir way wi am na sawara woo xam ne addis ba waxoon na ko léegi di bokk na ci màndarga yi jege si bis penc ñu gis sawara woo xam ne foofee ci yaman lay génne jiital nit ñi ñuy dem duñ ko mën a moyu génnuk sawara yi foofu ci yaman jiital nit ñi noonu bokk na ci màndarga yi bis penc wa fitnatil mahya ak fitna yi dund wa dammil qabri ak tàppug bàmmeel fitna yi dund yonante bi
xibaaroon na ko am nañu wax ne fitnay dund mooy rek weddi yàlla am ñu ne lépp lu gàllankoor jaam bi ba tey koo taxaw ci tudd yàlla ak la yàlla bëgg rek fitnay dund la lim ci teg tàppug bàmmeel mooy kañu dugal ca bàmmeel ba ñeenti côté bàmmeel bi ñëw ba sës ci moom rek bu dee di yéefar suuf si ceet bu nekk naj koo naj ba nga xam ne day toll ni ak wëñ cib sewaay te nañ ko nettalee day toll ni wëñ mën naa am itam ñu ci rek wax nu muy tuutee tuuti gu doy waar ak na jëmm ca toll woon ak ni mu tuutee léegi bu dee yéefar noonu la ko suuf si naje ci wet gu ne bu def gëm yàlla nag moom suuf si da koy dara ndànk ni nga xam ne moom la waajur yu jigéen wu bari yërmande di jële doomam taf ko ci boppam bu doom ji ñibbisee bàyyi ko fu sori fekk mu gëjoon a gisanteeg moom moo xam ku ñu suul la ci suuf si wala ku lakk ba xam wala ku aw rab lekk mbaa leneen kenn ku ci ne yàlla kàttanam àgg na ci rek tàpp bàmmeel googu dal ko ca na mu yelle ca moom kon yaar yi mu weesu léegi muy fitnay dund ak tàpp bàmmeel moom bokkul sax ci màndarga bis penc ci waaye daa bokk ci yonante bi xibaar ñu war koo gëm wa bi xasaabil xabri ak ci mbugalug bàmmeel moom it donte kooka nekkul ci bàmmeel ni ki rab yee ko lekk mbaa mu lakk ba xam mbaa ni ñenn ñi def lakk seenum néew ba mu def ab doom ñu jël ko mu naaw du tee rek bu dee ku yàlla nara mbugal ci gannaaw faatu ga faaw rek mbugal googu dal ko tax yàlla moom lu mu coobarewu rek mu am nam ko bëggee mbugalug bàmmeel moomu bokkul ci màndargay bis penc ci waaye lu ñu gëm la ndax li ko yonante bi wax tey nee nañu julli gu mësaa julli daana ko muslu balaa sëlmal am na ci saxiixu muslim ak albuxaari yi mu ne xazaabul xabri xaqun mbugalu bàmmeel lu ama am la wal fattaani ak fitnalekat ba da ko def benn waaye ñaar la da ciy jublu ñaari malaaka yi nga xam ñooy laaj ci bàmmeel fitna mooy nattu rek maanaam ku dugg ci bàmmeel daal su bokkee ci ñañ war a laaj ci bàmmeel am na ñaari malaaka yu tudd munkar ak nakiir ñooy ñëw laaj ko kan moo doon sa boroom jan diina nga nekkoon kan moo doon sa yonante ni ko alquran waxe ak ni ko hadis ba nettalee bu dee ko gëm yàlla yàlla dëgëral ko mu tontu ne yàlla day mooy sama boroom muhammad moo doon sama yonante lislaam moo doon sama diine te ki gëm yàlla buñ koy dikkal dañuy amee melo woo xam dana xam ne ñoom ñaar ñii ñooma te ñoo koy laaj ci loolu bu dee yëfarit moom la addis ba andee mooy day tontu ne xaw ma de mbaa mu ne leen yéen ñaar ñi yéenay saa borom ndax nañ koy dikkale day ñàng lool addis yi nettali mbirum laajum bàmmeel ak nañu defal ka gëm ak ka weddi defe naa dégg nañ ko ba tàyyi ci silkul jawahir am na addis yu ràññeel ñennat ne ñoom kenn du leen laaj ci bàmmeel bokk na ci ñooñu ku dee ci jihaad
do yëkkati baatu islam ba faatu ca kenn du ko laaj ci bàmmeel ak ku faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma ab lim la boo xam ne tudd nañ ko ay yoon te sëñ bi boole woon ca mokkal xasida ak jaawartu ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel wal xashri ak pang ba wal nashri ak wisaaroo ga dañuy wax ne bu jiitaloon wal nashri mujje wal xashri lay gën a yell ndax wisaaroo gi mooy bu ñuy door a dekkal nit ñi ñu génne ci seeni bàmmeel dañuy tasaaroo xashru pang nag mooy ñu jiital leen jëmale leen fa nga xam ne fa la ñu war a pencoo yooyu moom daa bokk ci mbiri bis penc kenn ku ne war ko gëm ndax li ko alquran tudd ak li ko addis tudd wa bil misaani ak ca balaas bi ñuy peesee jëfi jaam ñi ku jëfi yiwam ëpp mu texe ku jëfi safaanam ëpp mu ñàkk a texe bu fekkee yërmande yàlla dabaatalu ko gëm balaas boobu lu war la alquran da ko tudd lool lu bare bari fa man saqulat mawazinu yooyu dégg nañ ko ba tàyyi wa nafxi ak walga fi suuri ca bufta ba wa nashri suhufi ak wisaaroo kayiti jëf ya wa bi siraati ak ci siraat summa xawlil mawqifi topp tiitum taxawaay bis penc daa boole fii ay mbir yoo xam ne yi ñu war a gëm la yu aju ci bis penc mbaa la njëkk bis penc ni ki wala bufta am na wal guy tukkal àdduna ak wal gi nga xam ne mooy dekkal am na sax ñu koy teqale ba mu doon ñetti wala bufta googu lu ñu war a gëm la alxuraan wax na ko ba tàyyi fa isaa nufixa fi suuri ak lu ko nuru kenn ku ne itam jot kayitu jëfam te ñëpp mën a jàng jotu kayitu jëf yooyu lu ñu war a gëm la te kenn ku ne nam jotee kayitu jëfam te lay xame fa mu jëm ku jotee ci ndeyjoor kuy texe la ku jotee ci càmmooñ ku dul texe la siraat aw yoon lay firi waaye lu ñu war a gëm la ne am na foofee ca àllaaxira lu tudd siraat loo xam ne ku jëm àjjana mbaa mu jëm ca safaan ba ca lay jaar jàll ba ca këram te ñu wute lool nag ci nuñ cay gaawe kenn ku ne na gëm-gëmam ak pas-pasam toll woon rek noonu la cay gaawe am ñu ca gaaw lool ba mel ne xefa xippi wala mel ne melxat wala mel ne ngelaw wala mel ne ni aw naaru góor gaawe wala mel ne ni gëleem gu gaaw gaawe moom daal wute lool am ñoo xam ne dañuy raam di batu am ñoo xam ne duñ mën a jàll dañuy daanu ca suuf te fekk na foofa sawara la mu far doon seen kër muy mbir yu wute lu mu ci teg tiitum bis penc moom daanaka mënu su ko waxtaane asaka ja sax mënu su ko wax ndax la dale ci fa ñuy dekkee ak fa ñuy taxawe ci menn penc ba yàlla àtte mbir yi dañuy dem àjjana dem ca ñooy dem sawara dem ca mbir yu tiis yu bare bare yu yéeme moom la ci alquran ak hadis di wax tiitaayu bis boobu akuk ragloom mëni su ko melal bu ñu dajalee mboolem ko yàlla njëkk sàkk ci nit ñi ba ko ca mujj ci benn pàkk boo xam ne day tàlli ñay bu li ñëpp dajee ñu andi jinne yi ñu wër leen kapp ñu war a tàmbalee wàcce nag malaaka yi nekkoon ci asamaan si gën a jege àdduna ñoo njëkk a wàcc daal di wër jinne ya
wet gu ne malaaka yi nekkoon ci asamaan sa ca topp muy asamaani ñaareel daldi wàcc wër malaaka yi leen jiitu woon ñu tegaloo noonu asamaan su ne ay malaakaam wàcc buñ dikkee wër këpp malaaka yi leen njëkkoon a wàcc su ko defee buuxante bi day mettee metti ba mujj benn ndëggu rek ay ndëgg yu bare mën naa nekk ci kaw suñu boroom jege sil jant bi ba mu jege lool ful tàngaayoo itam ba jant bi gën a tàng bu baax nam tànge woon su ko defee ñaq wi nag day bare ba nga xam ne dañ ciy xuus kenn ku ne nag na ay bàkkaaram toll woon rek foofa la ko ñaq way toll dana am ñoo xam ne xëy na du sori seeni dojar ñenn ña ba ci seeni mooca ñenn ña ba ci seeni bëtiwoom am ci ñu ñaq wi ñëw ba ci seen doq am ci ñoo xam ne ñaq wa day ñëw ba ngalaab leen kenn li nga xam ne rek moom la bakkaar yi appante woon noonu la ñaq wi def ñu ne pat kenn du wax dara ndax raglu gi béréb bi raglu kenn ku ne am ak jaaxle lool mujj taxawaay bi yàggaay boo xam ne rek buñ ne woon siiwa ñu jiital leen yóbbu sawara te taxawaay bi moom jeex su boobaa yonente bu ñu àkk rek ne ko ñaanal sa boroom mu àttenu mbir mi jeex ku ne jëm fa war a jëm mu joxe ngant ba ci yonente bi nag mooy door a ñaan yàlla mu tin mbindeef yi àtte leen kenn ku ne jëm fa mu jëm loolu mooy ramu mag ma ñu waxoon